ay ci asalaamaaleykum sëñ Modou maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wajhal kalaami rasidan wa mursida wa fikratin awwil wa xalbi arsida alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayiduna muhammadin wal ali wa sahbihi sawid nawadid wali hasa wa inni l yawma so tawassuli lahu bi asma'i sawi tafadduli fa qultu ya xaribu ya mujibu salli ala allazi bihi tujibu yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatuhu muhammadu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di siyaar soxna si di la ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne mooy bisu Kazu Rajab bi bis bu am solo ci lislaam waaye bis bu am solo lool ci yoonu murit ñoo ngi lay ndokkeel bu baax di leen siyaar bu baax di leen nuyu bu baax di ñaan yàlla sunu borom ñu fekke ko ay at yu bare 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 amiin ci barke Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké amiin yaa rabbi di bisum ngëneel yoo xam ne ngëneel yu tawféexe la waaye di bis boo xam ne bisub fajug aajo la waaye bisub tax ak àdduna ak alaaxira la ndax ku xam sëñ Fallu xam ko ci fajug aajo waaye xam ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa ndax léppam sëñ Tuubaa la woon moom Cheikh Mouhamadou Fadal léppam sëñ Tuubaa la woon waaye léppam it lislaam la woon ndax moom lislaam la fi nekkaloon nekkutoon yoonu murit kase kon bis bu ñëwee dañ ci def tawféex def ci ay ñaan yu am solo muy jàng alquran ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaanal ko mbooleem mbokki jullit yëpp ak mbokki lislaam yëpp kon defe naa ne loolu moo tax bis li jóg waaw mais buñ bëggoon a xam solo Kazu Rajab ak li ko tax a jóg ak dëgg-dëgg màggalu Kazu Rajab lan lay doon lan nga ñuy wax. waaw màggalu Kazu Rajab nag mooy bis bi nga xam ne si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën a ñaanoon mooy si la ko suñ borom woowee mu wuyu si ko kon bis la boobu màgg ci lislaam yu baree bari nag dañuy jàppate nekkut bis boobu jàpp ne màggalu dañ ko woote nii rek màggal sëñ Fallu waaye si la sëñ Fallu waa ganee jamono waaye ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane wuy ju wooteem boobu nga xam ne si la ko suñ borom woowoon moo nga xam ne si la ko suñ borom teralee ndax loolu tedd da ngay ji gën a rëy ci àddina mooy boobu waaw suñ borom woo la ko wuyu ci mu jox la li nga xam ne mooy ndigal mooy julli juróom yi nga dégg nii fi la ko suñ borom joxee est-ce que kon nag bis la bu mag moo tax suñ Fallu daan wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ la lay rek mën a cëpp loolu lay misaal kon mu mel ne màggalu Kazu Rajab kon maanaam du murid yi kese ka ko war a màggal kon képp koo xamante ni bëgg nga yonent bi kon da ngaa war a màggal bésu tay bii di màggalu Kazu Rajab képp ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ashadu an laa ilaha illa allah rek ci bis bi nga bokk ndax loolu te da nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bis la boo xam ne bis bu nangu ñaan la est-ce que boo xam ne li si waay ñaan suñu borom mën na la ko may ndax weeru Kazu Rajab dafa bokk ci weer yi nga xam ne si suñu borom daf ko teral waaw weer yi gën la boo waxtaan wax na ne képp ku si woor benn fan ci weeru Rajab sax pay suñu borom rek moo ko mën a xam est-ce que te loolu bu faatoo ba dem ci bàmmeel woor gi nga wooroon day seere ëllëg yomal xiyaam ci kanam yàlla kon benn fan Rajab si la woor si rek yiw adduna ak alaxira rawatina weer bi kon weer wu tedd la moo tax Sëñ Tuubaa moom dafa boole lépp lu baax yàlla jox ko moom Sëñ Tuubaa waaw muy weeru Kazu Rajab wax na ne sax baatu màggal yooyu dikk na ci ndax miim gi baatu màggal boo jëlee miim gi mawlidi nabi lay taxaw mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy gàmmu kaaf gi mooy Kazu Rajab laam gi mooy laylatul xadar est-ce que loolu mooy baatu màggal kon lépp lu baax Sëñ Tuubaa daf ko jël moo tax Sëñ Tuubaa ne Kazu Rajab bi akramani man Kazu Rajab sa jëmmam moo teral Sëñ Tuubaa yàlla moo ko fay weer yëpp waaye rawat na weer Kazu Rajab daf ko teral tedd nga yoo xam ne tedd nga yooyu nag daa bokk ci
weer bi nga xam ne moom la Sëñ Fallu Mbàkke ñëw waaw muy Kazu daa Rajab bokk ci weeru tedd nga ya xam ne moom la ko suñu borom jagleel est-ce que waaw ndax si la Sëñ Fallu ganee jamono moo tax ba Sëñ Fallu ganee jamono wax na ne ñi bind téere rek a takk Sëñ Tuubaa ne leen déedéet waaw wa anna faddala bi yadillahi yuuti man yasa wallahu sul fadlil azim waaw kay kooku suñ borom maanaam moo koy aaral boppam waaw ngëneelu suñ borom la Sëñ Fallu Mbàkke ngëneelu suñ borom la daa bokk ci may yi nga xam ne moom la suñu borom may Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Mouhamadou Fadal la ilaha kon nag moo illallah tax mu mel na mu mel mu tànn waxtu bi nga xam ne ak weer bi mu weeru Kazu Rajab mu gane si jamono ñëw liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne jullit yëpp teg nañ seen bët teg nañ seen bët waaw kon nag weer bu tedd la waaye bés bi it bisu Kazu Rajab it bis bu tedd la boo xam ne mboolem jullit yàlla yëpp xam na ne weer tawfeex la kon nag yàlla nañu yàlla fayal Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacke amiin yaa rabbi mais su bëggoon a xam Sëñ Fallu ak Sëriñ Tuubaa Sëñ Fallu ak murit yi Sëñ Fallu ak taalibe yi lan nga ñuy wax waaw Cheikh Mouhamadou Fadal moom ñi nga xam ne fekk ñu jamono ak ñi fekk ay jamono ak ñi ñëw ëllëg te dëgg ko ñëpp dana xam ne maanaam ku bëggoon Sëñ Tuubaa la moom Cheikh Mouhamadou Fadal dëgg la ndax liggéey bi mu liggéey yoonu murit ba mu sasoo ba ni muy jeexee ëllëg képp ku ñëw dana xam ne Cheikh Mouhamadou Fadal mi doomu Sëñ Tuubaa la waaye Cheikh Mouhamadou Fadal mi kat liggéey la Sëñ Tuubaa dëgg la ndax liggéey gi mu liggéey si jumaa ji tabax sooro bi tuddee ko Maam Cheikh Ibrahima Fall waaw loolu kat tey kenn da ko fàtte déedéet waaw tax te jumaa ji bana yal baax bina an baqiya bi xayra xadd min dil jinaani raqiya kon loolu moom la Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa jaay njuréelam nag ci Sëñ Tuubaa jëndee ko ak taalibe la ilaha illallah moo tax mu am li mu am waaw moo tax fi ne réew mi foo dem soppee Sëñ Fallu yaa ngi si réew mi ak bitim réew moo tax màggal gi xumb gii mu xumb wala ndaw ñi nga xam ne dañoo mujjee ñëw gën a bëgg Sëñ Fallu loolu tawfeexi suñu borom la dëgg la loolu Sëñ Fallu liggéeyal Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa fay ko kon nag loolu tawfeexi suñu borom ndax moom dafa jaay njuréelam jëndee ko ak taalibe waaw léppam da koo liggéeyal Sëñ Tuubaa léppam da koo jox yàlla suñu borom siw dara Cheikh Mouhamadou Fadal mooy ki nga xam ne mboolem gaay yàlla yi mas a jaar ci àdduna ba ci jamono képp kenn ku mel ne moom Cheikh Mouhamadou Fadal amul la ilaha waaw illallah képp ku mel ne Cheikh Mouhamadou Fadal amul la ilaha ndax illallah sañ-sañ ba ak taalibe ga ak baatin ba ak saahir sa lépp fa daa daje woon ci moom waaye nag lépp lu mu dajee ci moom bëgg Sëñ Tuubaa gi la jël def ko muy kéemaan moom ndax bëgg Sëñ Tuubaa gi la lépp nekk waaw kon nag borom na am mooy Cheikh Mouhamadou Fadal borom du am mooy Cheikh Mouhamadou Fadal waaw kon nag kooku ku yor bis bii bu ñëwatee yow war a taxaw di ko jàngat jukko yi nga xam ne moom la amee woon muy ak taalibe surtout loolu waaw ak taalibe Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacke ku am ak taalibe la waaw ku mu ëppoon ñëpp taalibe tey doom Sëñ Tuubaa fees jàll waaye nag taalibe gi nga xam ne moom la ko suñ borom jagleel mu ànd si liggéey Sëñ Tuubaa moom moo yëpp ñëpp ndax waaw moo yëpp ñëpp ndax jaay sa njureel jënd ko ak taalibe loolu rek garaat la wallaay waaw loolu rek garaat la wallaay moo tax réew mi fépp foo dem turandoo Sëñ Fallu yi kenn mënu koo wàññi Sëñ Fallu yu góor ak Sëñ Fallu jigéen fi ne ñu ngi tuddee Sëñ Fallu jigéen ak ñu Sëñ Fallu góor kon nag lépp may ko suñu borom la waaw may ko suñu borom la dëgg la nag yàlla nañu ko yàlla suñu borom fayal amiin yaare biir xanaa looloo waral léegi Kazu Rajab mu dem ba nga xamante ni comme màggal Tuubaa nu muy mel noonu la Kazu Rajab di mel parce que gis nañ doomi aadama yi ni ñu ñëwee yoon bi ni mu xatee embouteillage bi ni mu xatee loolu lan nga si jàngat waaw xam nga yàlla léeg-léeg bu la dee fay ak fayam bu ko commencé xaw ma doy na du xam doy na moom yàlla saa waaw yàlla bu la dee fay du xam doy na laa ilaaha illallah adduna bi lu muy gën a dox fay yàlla di gën di teew est-ce que loolu mooy ngërëmal yàlla dëgg la waaw ngërëmal yàlla moo gën lépp àdduna ak li si biir ngërëmal yàlla ko ëpp solo te kon Sëñ Fallu daa am ngërëmal yàlla waaw dafa am ngërëmal yàlla yàlla gërëm ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko Sëriñ Tuubaa bàyyam gërëm ko laa ilaaha illallah kon nag loolu daa làq ngërëm yëpp kon waaw daa làq waaw ngërëmal Sëriñ Tuubaa mooy ngërëmal yàlla waaw ndax Sëriñ Tuubaa bu la gërëmee yàlla da lay gërëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da lay gërëm laa ilaaha illallah moo tax woote yi ak ñi di ñëw ñooy loolu mënut a ñàkk ndax boo xoolee ñi def caaxaan sax fi ne nii
dañuy woote waaw te bu ñu wootee it ñëpp ñëw ñëpp wuy si leen. waaw te lu ay caaxaan la kon nag yow mi nga xam ne da ngaa bëgg lu baax nag te yàlla képp ñor la bu lu baax wootee da ngaa war a dem dëgg la. waaw da ngaa war a dem wuy ji wooteeb yàlla waaw loolu da ngaa war a dem wuy ji wooteeb yàlla ndax wooteeb yàlla moo ëpp fay wooteeb leneen wooteeg caaxaan yi. waaw waaw ndax bu ay caaxaan wootee nga dem ndax si am du may suñu borom waaye nag lu baax bu wootee ngi jàng alxuraan wala ak sant wala ak ñaan boo fa demee sa tiyaaba day yokk mais si caaxaan googu woote caaxaan googu nga dugg foofu laay taxaw ak yow tuuti mu mel ne léegi jamono jii ñu toll Sëñ Modou caaxaan gi daa ëppal dooleen doomi aadama yi loolu lan nga si jàngat bismillah. waaw jamono ji xam nga jamono ji xam nga day xaw a naqare commentaire ndax fi mu ne dañoo toll ci jamono joo xam ne jamono ju jafee jàngat la ndax dañoo toll ci àquru samaan nag maanaam mboolem lu baax boo fa nekkee di ko def wala nga koy dund day nuru loo xam ne baaxul te fekk lu baax la waaw boo nekkee ci lu bon day nuru lu baax ba nit ñi di la favoriser yaakaar lu baax te fekk lu bon la oh ndax lu bon du ma sa baax waaye lu baax it du ma sa bon dëgg la de waaw lu baax du ma sa bon waaye lu bon it du ma sa baax dëgg la dañoo toll si jamono jooju jamono ju jafe lijjanti la ndax seytaane dafa ngemb lool du taxaw fas yéene xeex ak doomu aadama yi nga xam ne ñoom fi nekk waaye li si génn ab jaam rek mooy jaamu yàlla dëgg la te wéetal ko te sax si ndigal te nangoo liggéey bu baax loolu bokk na ci li nga xam ne mooy musal doomu aadama fi ne jamono ji tembe waaw nangoo la jaamu yàlla te làq sa bopp te nangoo liggéey loolu daal boo ko defee xëy na yàlla mën naa dogal nga mucc waaye yeneen ci des yëpp suñu borom mën naa def yow sa jëmam nga am ay jafe-jafe waaw ndax lu baax boobu da ngay dem nga day taxaw dem nga wuti ko mais est-ce que foogoo ne mbon gi dem si mbon moo gën a yomb dem si lu baax est-ce que foogoo ne dem ci lu bon moo gën a yomb dem ci lu baax waaw bakkan waaw xam nga lu bon dafa neex boo si nekkee lu bon dafa neex ndax bakkan lay àndal te bakkan bànneex la lu baax it day metti ndax yoonu yàlla dafa metti waaye bal fekk àggugoo day metti bu àggee nag mooy dàq lépp waaye lu bon it dafa neex maanaam bànneex mooy coow nangam yooyu yëpp bànneex la nga xam ne loolu sa bakkan moo lay wammat yow sa bakkan moo lay moom waaw sa bakkan moo lay moom moo tax Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul suñu yaakaar fu wax ne moom malaktu nafsiya ba sax ku la moom bakkanam moo ko moom dafa dem liggéey ba jël bakkanam yilif ko bokk te ki nga xam ne nag bakkanam moo ko yilif waaw ki nga xam ne bakkanam moo yilif nag moom kooku day naqaree xamal lu baax waaw moom lu baax daf koy déranger moom dëgg la mais ñi nga xamante ni seen bakkan da leen a yilif lan lañ mën a def ba tàggali koog seen bakkan di leen yilif waaw jaamu yàlla rek toog sa ruq te jaamu yàlla tey góorgóorlu boo dee jaamu yàlla di tudd yàlla lu bari dana dem ba sa xol yow day tooy day dem ba sa tudd yàlla ngay tudd yàlla moom may defar xol bi parce que doomu aadama xol bi moo si ëpp solo wala ngay tudd tey laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah boo ko day def loolu day mujj day lu bon dalay soof waaye lu baax it dalay saf ndax loolu suñu borom la lépp lu neex ci àddina yàlla moo ko dàq wallaay waaw lépp lu neex ci àddina yàlla moo ko dàq kon booy dund lu bon te lapsa loolu ndimbala la si génn ndimbal suñu borom waaw ndax ndimbala ëpp doole lépp dëgg la waaw ndax maam si Ibrahima Fall danaa wax naan xel baax na loolu doom waaye ndimbala nga ëpp doole waaw ku ndimbali dafa am solo dëgg la léegi nag loolu boo fa demee ci adduna boobu nag da ngay góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla tey tudd yàlla lu bari te topp ndigal suñu borom te bàyyi ay tere loolu boo ko defee yàlla mën na laa dimbali nga nekkaat ci yoonu bu baax ci yoonu lislaam macha allah am na solo lool mais faaw ñu dugg ak yow tuuti si actualité bi nga xamante ni moo am xew si jamono ji Sëñ Modou ñu gis rayante bi ni mu bari si jamono ji loolu lan moo koy waral waaw jamono ji day gis naa
dëkk bi fi mu toll nii Sénégal gis naa ne rey gi bari na lool waaye deret ji tuur bari na lool ñiy faatu bari na trop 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 trop. muy ak wàllum accident. waaw ak ci wàllu rayante nga xam ne da ngay gis jékki-jékki rek ñu ne nit jam na nit wala nit xale yu ndaw di fekk nit si palaasam nga jam ko paaka mu faatu ci changé yooyu bari na Sénégal. te yooyu baaxut ci réew. deret nag dafa suñu Cheikh Tidiane si daa wax naan nan sang réew mi bala ñu ko sangoo deret. waaw defe naa loolu la waxoon. kon loolu dañoo war a taxaw seet tuub tey sàkk sarax. tey sàkk sarax. waaw mais sàkk sarax ñan ñoo war a sàkk sarax. waaw ñëpp a war a sàkk sarax sarax ñëpp la war képp koo xam ne doomu aadama la. ndax doomu aadama bu juddoo dañ koy rey am xar tuddal ko loolu sarax la. dëgg la. bu faatoo dañ koy reyal aw nag wala lu ñu ko mën a reyal loolu sarax la. kon bu dee ñëw dañ koy saraxal bu dee dem dañ koy saraxal. dëgg la. te sarax lu mën a fànq dafa bari. sarax day fànq day nit ku war a faatu tey sarax nga saraxe lu am solo suñu borom fànq faatu ki ba jëmmi jamono. laa ilaaha illallah. suñu borom day wàcc day waajal wàcc balaa ñu saraxe ñaan. yàlla fànq balaa bi. kon sarax lu am solo la ci doomu aadama waaye réew mi dafa laaj ay sarax. réew Sénégal dafa laaj ay sarax. waaw Sénégal dafa laaj ay sarax. yan sarax la laaj. dafa laaj saraxu maanaam rey saraxu deret. buñ ko deful deret doomu aadama yi. léegi saraxu deret boobu kan moo ko war a def ci Sénégal état wala ku nekk war nga koo def sa biir kër. waaw surtout état bi war na ko def. état war na ko def. waaw suñu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite réew mi. war nan di sàkk ay sarax rawat na bu ñu amee ay nag. wala tolloog juróom-ñaari nag yu weex. ñu rey ko ci mboolem frontière Sénégal yi. frontière yi. waaw frontière yi. est-ce que. juróom-ñaari nag yu weex. ñu jënd ko ñoom xool ku leen ko reyal. ñu rey ko ci frontière Sénégal. ak fépp foo xam ne am penc la bi nga xam ne mbooloo yi dañ fay daje jullit dañ fay daje wala jumaa. ñu rey ko fa sarax ko fa. jox ko néewu doole ñu lekk ko. bu ñu defee sarax yooyu. suñu borom mën naa wala fa lu baree bare bu ñu paree nag. nit ñi si jëmam. képp koo xam ne mën naa sàkk sarax nga sàkk sarax. nit ku nekk sa kër. waaw ku nekk sa kër boo mënee sàkk sarax nga sàkk sarax lan. waaw ku nekk sa kër. war ngaa mën a jënd ginaar nga saraxe ko. ginaar. nga togg ko ceeb ginaar. boo toggee ceebu ginaar. nga tibb bool bu baax. daara alxuraan ji la gën a jege sa koñ ba. nga tibb ndaw lu baax nga yóbbu ko. est-ce que. kenn ku ne te ceebu ginaar boobu yow mi ko togg mën nga cee xewlu. waaw ndax ceebu ginaar boo ko toggee. da ngay tibb ba mu baax. ak yóbbu sa daara alxuraan bi. ndax boo xoolee Serigne Saliou Mbacké. daanu ko diglee. daanu tax ba yàgg mu ne nañ ñëpp sàkk sarax. waaw ku togg ceebu ginaar boobu jamono yooyu. ñëpp fàttali na ko. dëgg la. kon nag loolu dafa baax. loolu dafa baax. kon bu ne daara alxuraan ci nga gën a jege nga leen di warmaal te warmaal sëriñ daara ya. ñuy warmaal sëriñ daara waaw ñu warmaal ñi nga xam ne ñoo jàng alxuraan ci réew mi. réew mi dañ ko war a teg ci ay normes yu leer. comme nan caaxaan ya bari maanaam. comme nan réew mi dañ ko war a dañ ko war a jubbanti dañ ko war a teg ci ay normes comme nan mooy lii ma lay wax. koñ bu ne ci Sénégal. daara alxuraan dafa ne dégg nga. da leen di toppatoo di leen wagar di toppatoo xale ya di neexal sëriñ daara ba ndax sëriñ daara ba la muy jëriñ ca koñ ba kenn du jëriñoo ko fa. wallaay kenn jëriñu ko fa. ndax kii jàng alxuraan di tudd yàlla. kooku ma ngi lay aar boo xam ne yow xamoo ko. dëgg la. kon boo toogee ba mu yàgg. bu amee sa saako ceeb wala nga am nga yàlla mën loola ko. nga togg añ bu baax nga yóbbu ko ci daara ja ñaanal la. wallaay. ndax nit a ngi si jafe-jafe. nit moo ngi si jafe-jafe yoo xam ne. bu toggoon añ bu baax wala mu jënd lu am solo yóbbu ko ci daara ñaanal ko xale yi ñaanal ko. loolu mën naa faju. dëgg la. yooyu jërut dem di sacrifice wala ngay dem yooyu jër maanaam alxuraan dafa moo gën a màgg ci àddina. waxi suñu borom la. ndax huwa sifa min kulli daa liman alayhi tamada wa man abaahu turida sa xasratin wandani moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul alxuraan mooy sifa mooy lépp. ndax Sëñ Tuubaa wax na alxuraan mooy sama docteur. su ma feebaree moo may faj. mooy sama lépp kon alxuraan képp ku koy jàng. war na di la wagal. dëgg réew mi nag heureusement loolu moo leen teg ay jafe-jafe mooy di yàq sëriñ daara yi
wala ngay sàggane alxuraan topp fomi yooyu moo tax rek suñu borom dañuy indil ay balaa yoo xam ne ñun daawuñu ko dégg ci réew mi déedéet ndax xam nga ne fekk nit doomu aadama muy xëy si place bu nekk jigéen nga jël ab paaka jam ko faatu pour lan alal ja ngay jël alal jooju jurut rey nit billaay jaru ko wallaay jaru ko ndax loolu jurut rey nit góor yàlla boo xam ne war ngaa dem liggéey mais loolu foogoo ne xabtal la sëñ Modou waaw mooy li ma la wax rek mooy li ma la wax ci rek mooy li ma la wax rek ñàkk a wekk sëriñ yi waaw mooy li ma la wax rek mooy mbon gi rek mbon gi yàqante der bi bari na réseaux sociaux yi da ngay xool ba mu yàgg yow doo xam sax li nga war a wax yow dëgg la da ngay xool nit taf nit di ko saaga ay ndey wala nga koy waxal lu bon te ka ngay waxal lu bon xamoo ko di yàqante waaw xamoo ko xamoo mooy kat wala nga ki ngay saaga xamoo mooy kat yàqante der bi daal ak yàqante bi daal bari na lool Sénégal xamu daal nit ñi daal damaa jàpp ne man jikko yi daal war nañu ko defaraat mais yéen sëriñ yi loolu lan ngeen ci gis yàqante gi nga xamante ni moo am si réseaux sociaux waaw yéen sëriñ yi lan ngeen si gis jikko ji yàqu rek jikko yee yàqu ñàkk yar waaw loolu moom ñàkk yar la bokkut ak lee lii moom ñàkk yar la ñàkk yar la waaw ndax nit boo ko yorut bu màggee mën naa taal mu réew dëgg la doom boo ko amee da nga ko yar fekk ab jullit nga teg ko ci yoonu lislaam jàngal ko alxuraan ba mu xam diineem nga yar ko ndax jàng li mu am solo yar ko ëpp solo moo ko ëpp solo waaw ndax mën ngaa jàng bañ a xam waaye boo yaroo dañu xam dañ ñëpp a yaakaar ne da ngaa jàng te fekk jàngoo de mais da ngaa jàngoo da ngaa yaru yaru ëpp solo ci doomu aadama léegi nit ñi bari yaruwul ñàkk yar moo waral ñuy def yi ñuy def saaga rek léegi xale yi boo waxee sax ci réseau ñu saaga la ñu saaga la ak koo munti ki doon loolu moo tax ñuy faatu da ngay jëkk ak koo munti ki doon sax ñoom amuñu complexe saaga la waaw loolu moo tax dañuy faatu rek nit ñaa ngi faatu comme ay weñ deret ji mënoo xëy suba ba ngoon te nit rëyut nit te ay xale yu ndaw ñooy rayante wala kii moom daal loolu rek ñàkk yar ndax amaana ki ngay saaga yow xamoo ko ci réseaux sociaux yi da nga commentaire saaga te xëy na ka ngay wax loolu xamoo ko fu mu dëkk te loolu am na ñoo xam ne boo leen tooñee yàlla moo leen di fayu mën nañoo bañ a fayu mais yàlla mën na leen fayu yàlla mën na leen fayu am na ñoo xam ne da nga leen di gis nii jàppee xeeb leen dëkk la te fekk ñoom boo leen tooñee yàlla moo leen di fayu ñoom sax mën na ko bañ a yëg dëkk la waaw yàlla suñu borom moo leen di fayu waaw moo tax doomu aadama kenn du ko yàq dëkk la nit ki nga xam ne dafa am ngërëmal waajuram wala mu am ñaan waajur kooku kenn du ko yàq kenn du ko yàq kon nag nañ yéenante lu baax mais soo amoon conseil yi yoo leen di conseil lan lay doon waaw li may mujjël di ko tëjee jotaay bi rek mooy li ma leen di conseil mooy xale day yaru tey bañ yàkkamti adduna ndax adduna kenn du ko yàkkamti làqu goo lu mat juróom fukki at wala ñeent fukki at bëgg am ay millions wala ay milliards loolu da lay tax a dugg ci loo xam ne doo xam lu mu doon dëgg la yar daal ndaw mooy boo gisee ku la mag nga jox ko respect nga jox ko am yar mooy ku la mat bàyyi nga jox ko respect loolu tax gudd fan koo bëgg koo war a dimbali nga dimbali ko dëgg la te bañ saa seet dara bañ na ne kii maa ko dimbaleeg wala nangam yi bu doon yow ma torox dimbale ko ngir yàlla rek waaw loolu dafa gàtt ndax wax ju gudd amul solo wax ju gàtt am solo ko gën mooy nangoo jaam yàlla te nangoo liggéey te gàttal soo làmmiñ yooyu daal yaakaar naa ne boo ko defee suñu borom mën na laa dimbali lépp mën naa baax dañoo toll si mujjug jamono nag wax dafa jafe te jàpp naa ne nit mën naa wax sax ba dugal boppam ndax làmmiñ moom fi ko suñu borom làq moom rek moo ko xam parce que dafa dansé dëgg la xam nga làmmiñ ruus la dafa xonq waaw te roos waaw da koo def mu xonq ne lii dansé la def ko mu peinture ko mu xonq doyi si mu dóor ko ci pax ne ko daal ko ci kapp kon nag boo ciy wax da ngay wax loo xam ne dana amal njariñ nit booy wax da ngay wax loo xam ne dina amal njariñ ki ngay waxal dëgg la loolu mooy wax ji nga xam ne dafa am njariñ te gàtt rek wax ju gàtt am njariñ waaw loolu man damay wax ju gàtt am njariñ ñëpp mën see jariñ dëgg la li may dénk nag sama bopp di ko dénk jutt yàlla yëpp di ko dénk mboolem Sénégal képp ku nekk nan nekk si la war a nekk te jaamu yàlla te nangoo liggéey te ki nga war a dimbali nga dimbali ko te yàlla rek tax te dimbali néewu doole yi waaw ak te bàyyi puukare beeg yooyu yëpp noonu nan ko bàyyi
te dimbale néew ko doole yi te jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala xam ne moom rek moo fi ne mooy kenn. dëgg la waaw te it te nangoo liggéey bu baax a baax te gàtt sa tànk boo ko defee suñu borom mën na laa musal adduna mën na laa musal alaxira. est-ce que loolu daal boo ko defee yàlla mën na laa jàpp mën na laa baax a dimbale baax. kon nag soxna Ami ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm ci sa télé bi nga xam ne mooy Nasru TV. mooy télé boo xam ne télé bu am solo la ndax yaa ngi def liggéey bu am solo waaye nii la rek booy jël da ngay jël loo xam ne am na solo la kii wax it wax lu am solo. boo ko dugalee nit ñëpp mën see seetaan. mën see jariñu waaw. kon nag loolu ñoo ngi lay sant di la ñaanal yàlla suñu borom. fi nga bëgg ak yàlla na ko suñu borom àggale dem ba télé bi nekk télé bu mag. amiin nga am ay plateau di invité ñëpp. amiin ñëpp di ñëw amiin yow moom yomb na yàlla na ko suñu borom def. amiin barke amiin Sëñ Tuubaa amiin waaw ndax lépp looy ñaan da koy ñaan yàlla ndax yàlla yor lépp. kon nag yàlla na la yàlla suñu borom yëkkati. amiin ñoo ngi lay sant bu baax ci màggal yàlla na la yàlla suñu borom fekk wala ay déwén yu bari. amiin yaa rabbi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool. te man amiin waay amiin ak mboolem njabootu ak Serigne Touba gi yëpp. amiin nag ñu ngi sant bu baax. ñu ngi sant bu baax. kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu nit ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal di la kontaanee di la wax ne bég nañ si dalal gi ñu dalal teraange gi bari na lépp yaatu na macha allahu rabbi ñu ngi lay ñaanal yow it yàlla nga gën a mën lépp gën a yokk xéewal yi gën a yokk si barke borom Touba yàlla mën na ko am na ko yàlla na la ko yàlla defal barke Serigne Saliou jërë ngeen jëf.